salaamaaleykum mbokk yi ziar sëñ Matar Sarr mi nga xam ne moo poñ bu am solo bi moo ko soulevé di ko rafetlu bu baax parce que jullit ne nañ du jullit ki nga xam ni yittewoowul mbiru jullit yi donc tey jii lépp lu jar jullit te ne nañ jullit dafa war a doon ñëpp benn koor rek benn koor boo xam ni boo ku laal tànk bi yaram bi yëg ko ku laal nopp bi yaram bi yëg ko donc loolu vraiment di démarche jullit bu am solo boo xam ni ñun ñi ñëpp war nañ ci ñu gërëm ko moom mi nga xam ne moo ñu ci ñaaxaat tuuti ci wàllu tarix Ramadan ndax tarix Ramadan ci boppam man dama ko vivre man ci boppam minuma ko personnellement xawma ko personnellement mais yàgg naa dem ay conférence am ba may nekk France xam naa ni def na fa liggéey boo xam ni amul jullit buy làkk français musulman monde francophone yëpp di mu liggéey ci l'islam amu ci ku liggéey lu toll noonu ci musulman yi nga xam ni langue française dañuy bind di ci def ay conférence di ci daawa li mu ci bind ci ay livre ëpp na 20 waaye li mu daan def ci conférence te man li ma lay wax ni 1995 la woon 1995 boobu tarix mi daanaka mën nañ ni ñun ñëpp a ko mag waaye da daan jóge ba Suisse ñëw Paris képp koo xam ne defoon nañ la tubaab bu sotti fexe na jullit ya fa nekkoon def na tubaab yu sotti fexe na ba ñu delluwaat seen diine jàppe ko ak seen fukki loxo da daan woote foofu conférence avenue du président Wilson fa mu daan woote conférence salle conférence boobu mooy juumul dina def presque 3000 personnes chaque premier samedi la fa daan dem du mois chaque premier samedi mu jógee ba Suisse ñëw def fa conférence waaye conférence boobu boo tardé boo ñëwee 1 heure de temps avant conférence wala 2 heures de temps sax doo am place da nga daan gis ndeysaan jigéen ñoo xam ne tubaab yi yàqoon nañ leen waaye dal leen waar tegaat leen ci l'islam ba da ngay gis sax jigéen bu ñëw amul place ca conférence ndax fees na muy génn di jooy da ngay daje ay jigéen di jooy ngeen loo jooy ñu ni damaa ñëw fekk conférence bi fees. foofu tamit ci organisation des union des organisations islamiques de France ca Bourget foire bañ daan def chaque année dafa daan ñëw di conférence engouement boobu mu defoon ci nit ñi ba tubaab yi gis ko waral jamono yooyu ca 95 fexe nañu ba tere ko moom mu dugg biir France am na Bourget fu mu daan defee conférence ma dégg ko mooy union événement annuel la boo xam jullitu France yëpp fa la ñuy daje UOIF di ko organiser waaye bañ ñëwee ba ca conférence ba dañ Tariq téye nañ ko ci frontière ba dëpp na teere nañ ko lu mat 10 ans mu dugg France ndax rek li mu daan tuubloo ci waxuma la li muy tegaat ci nit rek ñi nga xam ni sànkoo nañ ay jullit waaye la mu tuubloo ci ay tubaab kenn xamul nu mu toll ndax dañ ko daan defal ay débat ku ci ne ci ñoom débat na ak ñoom ku ñu yaakaar rek indi nañ ko débat télévisé ba ci Nicolas Sarkozy bi waaye ku débat ak moom ngir bëgg a detteel l'islam yooyu yaay mujj detteelu ba tubaab yi yëg ni journalistes yi yëg téléspectateurs yëpp yëg ni bi Tariq xaw naa rey diw loolu moom ñoom xam nañu bu baax kii tarix Ramadan donc nag ko amee ndam yu mel noonu liggéey lu toll noonu l'islam tey jii man bertuma woon lu mel ni tôt ou tard ñoom dinañ ko programmer loolu moom c'est ci logique des choses la képp koo xeexal l'islam maanaam li jàpp naa ni tamit leçon la pour ñun ñi nga xam ni ñu ngi jéem a góorgóorlu di xeexal am lu ñuy xeexal l'islam mooy dina am point yu bëree bëri yoo xam ni dinañ la ci jéem a taxal mbaa ñu yàq ci sa réputation donc loolu moom man en tout cas li bu amul woon sax man moo may jaaxal parce que sonnal na leen trop sax léegi li nga xam ne nag mooy dossier bi mooy man ba mu nee tell aussi nit da ngay maandu parce que man mii mën naa di doon jàmbaaru l'islam waaye seetaane daaneel ma fenn wala yu mel noonu donc duñ ni rek jàmbaaru l'islam la kon du mu def dañ ko taxal donc moo tax dama ci maandu di ko suivre waaye ba ñu ko suivre man am na ñaari point yoo xam ni xaw na ci tey sama xel mooy féministe boobu ndaw soosu di jullit te moom moo taxal tarix Ramadan moom féministe la mouvement féministe yi lay àndal ñi nga xam ne dañuy seet toujours ñoom jàpp nañ ni seen noon principal mooy diine ndax ñoom pour ñoom diine moo tardeel jigéen te dañoo riir rek xamuñu diine lu jigéen am diine ko may
waaye ci biir loolu féministe boobu ni nañ mës na chantage turu tubaab bi sax dinaa leen ko jox am na kilifa tubaab boo xam ni doon na ko chantage am lu mu doon seq ak moom ba ci yàgg mu koy chantage ni ko boo ma joxul lii dinaa la boole boo ma joxul lii loolu génn na ci dossier bi génn nañ turu tubaab boo xam daan na ko chantage ni ko dama lay porter plainte weer la ci ñëpp bu fekkee joxoo ma li dinaa la taxal li astafurlah moom ba ñu vérifier sax moom mosul seq dara ak tubaab boobu ba tubaab boobu yóbbu woon na ko justice ba ñu condamné ko moom ndaw soosu ci rek harcèlement bu mu doon def ak chantage bu mu doon def waa jooju te tegu ko fenn. Deuxièmement mooy Tariq ay avocat am produire nañ ni heure bi ndaw si wax ni moom la ko Tariq def li mu ko def ca hôtel ba avocat yi wane nañu billet d'avion ba wane defe naa mu ngi doon jóge Londres jëm Lyon ci heure boobu mu wax ni moom la fi amee heure boobu Tariq mu ngi diggante aéroport yi ak avion yi loolu tamit dugal nañ ko ci dossier Tariq bi. Troisièmement mooy li ñu gis mooy présomption d'innocence maanaam nit ci loi fekk wane wuñu preuve yëpp ba mu leer ñu àtte la dañuy war a jàpp ni da nga innocent waaye loolu la ñu defal ministre yu bëri France fi mu ne seen dossier ngi foofu ñu violé ay jigéen waaye ba léegi laaluñu leen parce que procès bi ak enquête bi mu ngi continuer ñoo ñu continuer seen liggéey waaye Tariq présomption d'innocence boobu sax may ñu ko te saa si lañ ko daal di woo daal di ko téye loolu aussi injustice la ci biir dossier bi li ci des nag mooy liy waaj wax mooy ñaan ñu ñaan waaye ñu gëstu mbir mi aussi ñu te jëm ci demit solidaire parce que gis nga Tariq Ramadan ñëw na fii plusieurs fois Sénégal Serigne Mansour Sy Djamil bii député bii xaritam la kës mag ñëw na ñaari ba ñetti yoon def fi ay conférence yu mag a mag defal na ko tamit rassemblement islamique du Sénégal fii vraiment conférence yu am solo ca université am na boo xam Fass la ko defee man mii demoon naa ñoom Aminata Mbengue Ndiaye ñëpp a ngi foon vraiment mu toj foofu complètement donc ci ay audioom ay kasetam ay enregistrement am vraiment ku xaritu Sénégal la xaritu jullitu Sénégal la waaye ku baax la te it gis nga keroog ba Grand Théâtre concours bu mujj bi te doomu sëñ Hadi Touré bi sëtu sëñ Hadi Touré bi moom it tudd Hadi Touré ba mu tojee Grand Théâtre macha allah ci tarem boobu ci weeru kooru daaw rek Tariq da koo posté ci kiyam ni nit ñu ñuulu Sénégal siggilate nañu lislaamu àddina lii mooy siggil lislaam da nga koy defal loo xam ku ko gis rek daal sa xol tooy nga dugg ci daal di ko posté ay millions de personnes suivre ko ndax moom kooku comit ku ñu doon bàyyi xel la kon it tey bu ko lii dalee ñun war nañ ko bàyyi xel ci ñaan waaye war nañ jéem a leerlu jéem a seetit nu ñu mën a ban acte de solidarité daal la ñu mën a posé donte nag l'islam ni na bu sa mbokk jullit tooñee da nga naan ko yaa tooñ noonu nga ko mën a jàppale waaye bu tooñee it nga jàppale ko waaye nag buñ ko tooñee nga jàppale ko astafurlah donc léegi daal mooy lii moom dañ ko war a gën a xóotal gën a gëstu ak luñ ci mën a defit ci solidarité bu dee dëgg gi dem na ba leer ni lii ay tuuma la aussi ñu jéem ko taxawu moo xam dañuy bind lettre wala lu ñuy def daal ñëpp xalaat ci incha allah salaamaaleykum. leneen li nga xam ne nag sax dinaa ko ci dolli tamit mooy ci wàllu taxawaay ñu bañ a fàtte aussi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mu ne buñ la waxee safaan ci sa mbokk jullit nga indil ko 70 lay maanaam 70 ngant yoo xam ni day weddi loolu balaa nga ko gëm waaye léegi ñu dañ ñuy indil rek ñu ne commande naa ci parce que lii parce que laa mën na nekk léegi rawatina nag beneen aaya nag ñëwaat ne ñu bu leen xibaar dikkalee na ngeen seet ci kan la jóge te ku ne xam na ni xibaar bi jógewul lu dul ci nga xam ne ñooy noonu lislaam yi ba léegi xibaar yi ci ñoom la jóge même ki nga xam ne ndaw si ci ñoom la bokk ci seen organisme yi la bokk seen élément la ñoom nëbbuñu ko donc ndax féministe la féministe militante ci groupe yooyu nga xam ne ñooy yëngu foofu